xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Omar Faye di ak chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw bañ Madiambal Diagne génnee ci réewu Sénégal te si li ni mel daal di sabab kii di maître Bamba Cissé daal di jël ndogal daal di dàq ki jiitaloon waa division des investigations criminelles bii di DIC waaye tamit daal di dàq commissaire spécial bu daal di nekk ca biir aéroport bu Blaise Diagne kookee di Omar Faye ne en réalité kii di maître Bamba Cissé di actuel ministre de l'intérieur moom moo waroon na daal di démissionner si li ni mel kii di Omar Faye ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di maître Bamba Cissé di ministre de l'intérieur moom lañ daal di dénk kaaraange wu réew mi moom lañ daal di dénk kaaraange wu képp ku yeewoo ci réewu Sénégal donc ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee ginnaaw bu Madiambal Diagne takkee fitam daal di bàyyeekoo ci Dakar daal di jaar ci yoonu kaarang bi ba daal di teeree Gambie jëlee fa avion daal di dem ca Paris daal di défier état bu Sénégal ne li ni mel ba ko Madiambal Diagne amalee ba noppi ne principal responsable bi du kenn ku dut maître Bamba Cissé mi nga xam ne moom lañ daal di dénk kaaraange wu Sénégalais yi ne kookee buñ xoolee ci chef de commande bi nga xam ne moom moo waroon a daal di fexe ba Madiambal Diagne du génn ci réewu Sénégal ne ci chaîne de commandement bi ku ñuy fekk ci kaw mu daal di toog ne du daal di nekk ku jiite division des investigations criminelles bii di DIC waaye tamit ne du commissaire spécial bu daal di nekk ci aéroport bu AIBD waaye ne kuñ fay fekk mu daal di toog du kenn ku dut maître Bamba Cissé donc ne bu Madiambal Diagne génnee ci réewu Sénégal ne kookee moom moo waroon a daal di démissionner ci postam buñ ko daal di dénk ndax ne première mission bi nga xam ne moom la daal di jàmmaar lool ne da cee daal di wane akub incompétence. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.